yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës na toog moom ak saxaaba yi ñëpp wër ko jotaay bi fees del ni jékki rek benn waaju tudd Jarir ibnu Abdallah al Bajali di Abu Amr daal di teew ba mu teewee yonent bi xool gis mu taxaw xam ne kii amut fu mu toog ndeysaan yonent bi daal di simmi manto bi nga xam ne moom la soloon lem ko ba mu jekk yët ko ne ko toogal ci lii Jarir ibnu Abdallah daal di jël yére bi fóon ko taf ko ci dënnam delloo ko yonent bi ne ko akramakallah ya rasulallah kama akramtani yal na yàlla teral la niki ni nga ma teralee yow yonent bi ndeysaan jëf ji nekk lu rëy ci saxaaba yi yonent bi ni leen iza ataakum karimu qawmin fa akrimuhu ku tedd bu bàyyeekoo ci ay nitam ñëw ci yéen teral leen ko du leen wàññi dara yonent bi dafa xamoon nitu aduna yi ak cër bi nga xam ne am nañ ko ndeysaan modestam taxoon na du leen xeeb wala mu leen di wanni ci sama mbooloo ngeen ma fekk jëf ji ñu mel yonent bi defal na ko kii di Adi ibn Xaatam keroog ba mu ko seetsee def nañ vidéo mu ngi ci compte bi ci histoire boobu ndeysaan ba ko yonent bi joxee tooguwaay bi ne ko toogal ci lii ba noppi moom yonent bi mu toog ci suuf si jëf ji marqué Adi ba Adi loolu bokk na ci li ko convaincre mu daal di tuub dugg ci lislaam lan ngay jàngee ci lii mbokk mooy yonent bi ku modeste woon la wuteeg ñun ñi nga xam ne ku ci am tuuti daraja wala am tuuti koppar tàmbali xeeb changé ay xarit changé ña nga doon àndal xeeb say mbokk xeeb nit ñi yaakaar na yaa leen gën yonent bi musul wane lu ñu mel musul dund lu ñu mel ngal la nañ ko roy ci jikko ji